macha allah xorom daa sedd loolu mu ngi ci liggéey bi xam naa jëriñ ñu bàyyi nga présenté wu ñu continuer fi ñu tolloon. waa man la Modou Dieng bawoo ko Mbour tab si liggéey bi nga xam te ni Serigne Cheikh Mbacke moo ko wootee jiital ci Serigne Saliou ndigal ci ñu bàyyee ko bu Mbour ndax dañu wootee liggéey bi ba léegi ñu ngi fi ndax ñu ngi ci liggéey bi waaye yëg giñ ci yëg jëfi Serigne Saliou ji ndax ñun ay xale lañu te Serigne Saliou moo ñu xëttal ci liggéeyal Serigne Touba kon loolu bu ñu amee ndimbal loolu dañ ciy sant bu baax di ci sant Serigne Cheikh Mbacke ndax dëgg fa yàlla liggéeyu waajuram bii barke Serigne Touba Mbacke da koo yokk wàññiwu ci araf lépp da koo yokk ñu ngi koy ñaanal yéenam ak ay mbébétam mu eggale ko jàmm ci barke Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke amiin yaa rabbal aalamiin waaw ñu ngi ciy bëgg bu baax di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke jëfam ju rëy ji ci àdduna ak tekkam ji day jëf lu bari tekk te loolu ak soñña la ak misaal la te ak tekk Serigne Saliou gi da koo jël ci moom ba dara ji desatu ci barke Serigne Touba ndax Serigne Saliou Mbacke mooy lépp mooy dànkewu fi barke Serigne Touba jamono jii ñu ne jamonoy Serigne Saliou la barke Serigne Touba Mbacke te ndaw ñii ñuy nekk fii ci jamono ji ndaw yi Serigne Saliou Mbacke lañ te des na ci kanam tuuti barke Serigne Touba Mbacke ñëpp dina riir wut ci jëmmam ci ak sa barke Serigne Touba macha allah jërëjëf waaw ñu ngi ciy sant bu baax jërëjëf di ñaan Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér allahumma amiin jërëjëf macha allah bëgg nañ lool ci kàddu yi am